jërë ngeen jëf couple mu di boole wootey local yeeg législatif yi xalaat boobee fi Aïssata Tall Sall yëkkati woon journal yu bari xëy nañu ko tëral ci seen xët yu njëkk bokk na ci Sud Quotidien ubbil yéenekaay bi li muy jàngat mooy wootey député yi mu di législatif yi bu ñu ko boole woon tey ji ak yu gox yee goxaati di wootey local yi ana bu boobaa lu cay doon njariñ ak lu cay doon gaañ Ababacar Fall di expert électoral gis ne couple élection yi du farata te bu ñu ko defee dafay gën a mitt ci système électoral bu Sénégal professeur Moussa Diaw nekk ci université Gaston Berger bu Ndar gis ne loolee lu xel mën a nangu la journal bii di Sud ne ñu ak lu ci mën di xew daal organiser élection moom du lu yomb ci Sénégal ndax nafa réew mi mu di koom-koomu Sénégal du ko fekke ñu fekk ba tey ci le quotidien coow loolee waaye gile yoon journal bi ci meneen mbir lay waxtaane mu di mbir yi tas assemblée nationale gi ñu fi wax yéenekaay bi nañu loolee ñi fare ci nguur gi maanaam mouvance présidentielle bi bokkuñu ci xalaatub Abdoulaye Wilane bu parti socialiste ci xët mu njëkk le quotidien muy xamle ne xalaat bu ni mel jarut a jëmee kaw ndax c'est anti Benno Bokk Yaakaar c'est anti Macky Sall la Sénégal nañu président Macky Sall dialogue mu di waxtaan wi wootee boobee ba léegi te ñu gis ne ñi ko wuy jéegum bariwul li ko waral moo di ñu bari ci observateur yi li ñuy ragal mooy président Macky Sall woote dialogue bi gaa ñi dem wuy ji ko mu jaare ca dëggal xalaatug boole wootey législatif yu local yi def ko muy benn ci weeru décembre Matar Ba ministre des sports ni ñu ci l'observateur waxi couplage élection yi teel na ne am pecc bu bëggee jiitu musique ba kay fecc du dégg daaj ba Matar ba tey ci waxtaan wu yaatu mu séq ak wàllu observateur yamul foofee ne dem na bay xamle ne xel mënuta nangu ab coalition kilifa ya ca nekk bëggee dëkkee fantasiro tibbantey tànk ak damantey xef weddina it li ñu koy waxal moom Matar Ba ne dafa pànk militant la bu teggi ndawal ministre des sports Matar Ba ne loolee dara amu ci akuk ëllëgëm ca bopp mairie bu Fatick li mu ci xalaat wax na ko ci l'observateur ci direct info waa kër Siré Dia yi ñoo fi xëy di àllo yëral yéenekaay bi li waa Benno Bokk Yaakaar ñàkk élection présidentielle yi ca Thiès am ñu jóg bëgg koo jiñ Siré Dia loolee la gaa yi Siré Dia yi ne duñu ko nangu ñoo bañ bay xalangu ca naaj wa ne waxtu leeral bu jotee noppi amatu fa place moo waral ñu defu conférence de presse ngir wax dëgg ji yéenekaay bi nañu gaa ñiy jàppal tànk Siré Dia nee nañu campagne de désinformation boobee du kenn ku dul ministre Augustin Tine député Abdou Mbow ak Demba Diouf directeur de cabinet ministre des forces armées ci élection législative yi weesu ba léegi amuñu jàmm ndax li Siré Dia def ca Thiès mooy ferege ñeenti seen xol yi moo waral saa yu ñu xëyee nu ñu yàqeb deram rek la ñuy seet waaye li Siré Dia liggéey ci ndamal président Macky Sall ci wote présidentielle 2019 yi amul kenn ci ñoom ku ko ci def yéenekaay bi mel ni kuy dëggal wax ci ndax mi ngi ñuy xamal ne li Macky Sall daan am ci élection ca Thiès élection yi am na ko ba ëppal 20 voix te loolee directeur général bu poste di Siré Dia moo ko fa liggéey source a nañu aw ñoñom moom Pape Siré Dia dal nañu bu baax a baax ci kaw ministre Augustin Tine ak vice président bu assemblée nationale di Abdou Mbow yàkk leen musiba ak mbelegaan ndax nee nañu dañoo xam xel ni Siré Dia moo leen man ca Thiès ñu bëgg koo fexeel ak di ko xeex Edouard Latouf bokk ci comité électoral bu Benno Bokk Yaakaar ca Kees nañu ci la Sénégal bu dee am na kirim bu Siré Dia def xëy na mooy li mu bëgg ab dëkkam mu di Kees ga mu dëkkandoo Macky Sall ak waa AFP baadu dafay waaj a jeex la tribune ñu du mën a la déet ne Benno gi ci biir Benno Bokk Yaakaar sax mooy bëgg a tas ndax waa AFP mu di waa kër Moustapha Niasse nee nañu élection présidentielle yu 2024 bu ñu ci yeggee daañu am candidat danañu samp seen mbëru bopp élection locale yi ñuy séntu ci weeru décembre it waxaguñu ci lu leer li leer nañ wér péng Les Échos nee nañu moo di diggante Maître Madické Niang ak Parti démocratique Sénégal diggante ba jeex na ndeyi mbili ji di Maître Madické Niang moo ko waxal boppam nee na waxi Parti démocratique Sénégal moom pare na ci définitivement journal bi nañu waaye na ko leer nag bu bàyyee PDS dafay delloo ndombal tànk député la ñu ko joxoon ca assemblée nationale bu boobaa Abdou Aziz Diop mooy jël place am Vox Populi xew-xewu jamono la xëyee ak benn camion bu ñu jàpp ca Guinée Bissau camion baa nga yaboon lu toll ci 789 kilogrammes cocaïne camion boobee defoon drogue bi plagu Sénégal moo ca nekk Thiès la ñu ko immatriculé drogue bu bari boobee ñu fekk ci camion bi Mali la jëmoon am na ñeenti doomi aadama yu ñu ca teg loxo kenn ki Sénégal gi la dëkk ñaar ña réewum Nigeria kenn ka Guinée Conakry ki jiite woon yëf yi maanaam cerveau ba Vox Populi nee nañu dafa daw ci jamono ji ñu Vox Populi di waxee ne 789 kilogrammes cocaïne la ñu fekk ca camion ba Revue quotidien moom nee nañu ëpp na ko camion boobee ñu jàpp ca Guinée Bissau mu yaboon dorog te ñu ne camion bi Sénégal la dëkk fekk nañu ca 800 kilogrammes cocaïne. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel. soo jëndee karo yu baax da ngay poser premier ba dernier karo doo ci gis défaut benn karo du fell bay toj gondole moom waxaale wu ma ko couleur yëpp nuroo